wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. seen mbokkum taalibe Cheikh Mbacké Cissé moo leen di nuyu yéen ñëpp rek ci képp koo xam ne yaa ngi bëgg a teewlu émission bi di am mbégte lool ci invitation bi nga xam ne Touba ci kanam invité na ma ko, rawatina commission environnement te Moustapha Amar jiite ko. noo koy saluer de passage ak ñoom Cheikh Kane ñoom Sëñ Mbacké Dia ñoom ñëpp bokk ci. noo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Touba ci wàllu environnement. man nag maa ngi tudd Cheikh Mbacké Cissé di technicien supérieur d'horticulture. tey nag nekk fii ci Touba ci kanam ñu jox ma lépp loo xam ne mi ngi jublu ci wàllu garab yi mooy reboisement, muy sous commission reboisement. bokk nag ci commission environnement bi nga xam ne moom la Moustapha Amar jiite. kon tey ñu war a indi benn garab boo xam ne ñu bari ñu ngi ciy wax, mooy garab gu ñuy wax niim. niim googu nag la ñu war a waxtaane lu muy jariñ ak lu mënu jariñ ñun ak fu mu jóge fu mu dëkk ak kañ la ñëw fi Sénégal ak ko indi Touba. wax nag njariñam parce que ñu bari jàpp nañ ne niim day yàq, mais ci biir waxtaan wi danañ xam day yàq wala yàqul. niim nag mi ngi tudd non commun bi mi ngi tudd niim ci wolof, waaye boo demee ci séeréer mi ngi ko tudde niim. boo demee ci moore mi ngi ko tudde niim. kon niim loolu moo lay wan ne ci askan wu nekk aw turu niim ma nga fa. kon niim lu yaatu la lu ñëpp xam. niim nag non scientifique bi mi ngi tudd Azadirachtin indica. Azadirachtin indica la tudd. fa mu feeñe mi ngi dugg ci Inde la fa dugg ak Nigéria il y a un siècle. mat na téeméeri at wala la ko tegal bi mu ñëwee Inde ba dugg Nigéria. foofu la jóge origine am ci nun. léegi bi mu jógee foofu dugg na ci Sénégal en 1944, c'est-à-dire un an benn at bu jiitu la fin de la deuxième guerre mondiale 1944. kon 1944 la dugg Sénégal bari fi lool. lan moo ko dugal Touba ki nga xam ne visionnaire la ñëpp xam ko muy Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko dugal Touba. kon ni moom tey fan la mën a sax bi mu ñëwee fii ci Sénégal. ñu ne ni muy Nigéria muy Inde fépp foo xam ne climat sahélien moo fa ne, le Sahel mooy fii nu nekk, nim ma nga fa. ndax li ko may mooy nim mën naa sax ci ay xeer, nim mën naa sax ci foo xam ne amut ndox ndax dafa ñeme sécheresse, dafa ñeme maral, dafay dund. nim mën naa sax ci maanaam suuf soo xam ne amul tos amul dara. nim kon mën naa sax fu nekk. latérite mën na faa sax, loolu la ñuy wax ci suuf yi nga xam ne mën na faa sax, kon amul jafe-jafe. waaye niim li muy bañ mooy un sol calcaire boo xam ne dafa am calcium. waaye niim fi muy bañ mooy inondation, foo xam ne ndox ma dafay taalu yàgg, loolu bañ na ko. waaye yomb naa jubul, boo ko jëmbatee ba mu dëkk amul arrosé amul bañ a arrosé du dee. kon ñu dikk nag ci njariñam. li ñuy wax njariñam li ma ciy jiital mooy ni garab yëpp jariñ ci doomu aadama bokk na ci niim di ko jariñ, muy émission d'oxygène et de vapeur d'eau. émission d'oxygène mooy nun bu nu nooyee day am gaz carbonique CO2, mais tout le temps garab yi ñooy téye carbone bi jël nu oxygène bi moo koy segg jox na ko nu noyyi ko. ndax saa soo xamee ne ngelaw li ñëw na day am gaz carbonique muy CO2. CO2 bu dafa am tooke muy carbone bi. léegi niim bokk na ci lii téye li koy segg jox na oxygène bi comme ni ko yeneen garab yi di defee. garab yëpp koy def mais niim dugg na ci di ko def muy émission d'oxygène. moo nu jox moo koy segg ba ngelaw lu baax li ñu koy noyyi génne tooke bi.
vapeur d'eau mooy bokk na ci garab yi nga xam ne dañuy créer le luy wax pluie locale maanaam dañ ne garab yi bu bëccëgee day transpirer génne excès d'eau génne ñaq comme nit bu ko nag loolu nag ay excès d'eau biy génne ci garab yi maanaam jant bi da koy jël loolu tax lu ñuy évapotranspiration bu garab yi transpirer di génne ndox moomu jant bi da koy jël yóbbu ko sous forme de vapeur maanaam def ko cóola moo dem ci kaw bu yàggee mu defi xiin taw kon loolu tax ñu ne fu la ëpp garab moo la ëpp taw niim ca la bokk mais gannaaw loolu lépp bu ko bokkee garab yi ba pare moom niim dafa am leneen lu muy jariñ loo xam ne garab yu bari jëriñu ko niim dañu ne fi ñu koy jëmbat mooy ker muy dans les concessions ker dañ ko jëmbat ci alignement muy foo xam ne ab tali la boo xam ne wala mbedd mu rëy dañ koy rangale mu am ker gu niim xool ko ne mu seddee kon loolu mooy rolam ci fi nga xam ne foofu nga ko war a jëmbat da nga ko def it bois de village maam jëmbat ko ci benn pàkk bu yaatu nga xam ne village bi ñoo koy bokk ndax niim bu demee ba màgg day am ay xer yooyu gars yi dañ koy dagg di ci def ay néeg ab bantam dañ ciy def ay meuble ay bantam dañ ciy def lépp loo xam ne jumtukaay la boo xam ne maanaam doomu aadama da koy soxla kon rôle et service ci agroforesterie ci wàllu mbay mi ñu lëkkale ko garab yi kon niim dana jëriñ loolu waaye niim am ku ne garab fu mu fekk garab da koy rey déedéet niim ci boppam ay racinam ay reenam dafa nekk benn racine bu tudd racine pivotante racine boobu mooy dugg ci biir suuf si téye niim gi am na ay racine fasciculées yoo xam ne latéral la racine yooyu dafa am benn substance bu tudd azadirachtin muy substance bi nga xam ne moom yàlla moo ko ci def nga xam ne tey moom amul tooke kon weexaay boobu substance bi moo ko indi amul tooke du rey garab gi te day dundal suuf ndax dafa am azote comme les légumineuses mooy kadd ak le sénat filao yooyu ñoom dañuy fixer l'azote de l'air dañ ne toutes les plantes légumineuses yëpp dañuy fixer l'azote de l'air mooy air bi nga xam ne moom la ñuy noyyi mu ne ci jaww ji daa am azote légumineuses yooyu ñoo koy fixer defaat ko ci suuf si mu am na kadd foo bay ca roon kadd day naat ndax azote boobu mu am nag bay naatal suuf si moom la niim am kon am na azote day defar suuf parce que boo demee Nigéria suuf yi nga xam ne tool yi nga xam ne dañoo dem ba sàppi ay niim lañ fa jëmbat pour que niim boobu mën a injecter defaraat suuf si ba ñu mën caa bay mais yëmut foofu day téye ngelaw birisement la ndax boo demee garab yëpp ay téye ngelaw mais niim ca la bokk birisement boobu mu am tey bu ngelaw li jógee dañoo ne garab gu nekk dana téye ngelaw li 2 fois son hauteur maanaam garab gi bu dee 1 mètre dana téye ngelaw li 2 mètres muy garab yëpp niim da caa bokk niim moomu day nekk brisement tey boo doon def brisement tey arbre dominant la dafa comme brisement multi étagé nga re ay ñaari rang moom ci gannaaw lay féete ndax ngelaw li bu jógee moom niim dana mi ngi guddee 5 mètre jëm 20 mètre kon bu ngelaw li jógee dana téye ngelaw li 20 mètre ndax 20 mètre yi mu am da koy multiplier par 2 moom lay sànni ngelaw li bu demee ba dikkaat ci beneen garab gi nga xam moo gën a gàtt garab googu la mu toll ci ab taxawaay dana sànniwaat ngelaw li 2 yoonam su ko defee ngelaw li bis buy wàcc day nekk ras de terre dootu kon érosion éolienne bi nga xam ne mooy ngelaw li mooy fàkk suuf si boo fa defee niim ak yeneen garab yi du fàkk suuf si kon érosion éolienne muy fàkk suuf si suuf sooyu buy fàkku bu fekkee garab amul buy fàkku de matière organique yi nekk ci biir suuf si nga xam ne mooy tos te gàncax gi war ko dunde maam ngelaw li di koy génne foofa yóbbu ko ci xur yi moo tax da ngay gis foomul garab bu nawetee xur yi moo ëpp naataange ndax ngelaw li fàgg na fépp ba jël matière yooyu yóbbu ko ci xur yi nga xam dootu mën a génn moo tax xur yi gën a gënaat tund yi kon loolu brisement boobu da koy téye la ca des mooy fixation des éléments fins mooy xobi niim yi xob woo gis da ngay xool poussière bi na mu ca nekkee mais niim googu bu fa niwul woon
poussière boobu ci nit ñi la jëm kon da ngay xool ni mu koy téye kon niim lu am solo ngoog mais ñu dikk nag ci pharmacopée mooy la médecine traditionnelle li mu wuuteeg nag garab yëpp lu garab yi li ma wax moo ko garab yi ko bokk mais fii moom dafa distingué wu ci garab yi tey niim mala yi nga xam ne moo yàq suñu gàncax gars yi di jël dem di ko jënd ay produits chimiques comme ay D6 ay diméthoate ay lanat di ko pomper rey loolu dafa am posen boobu boo ko pompé gunóor yi dañuy dee te bu dee niim noonu mu amee tubaab bi defar ko noonu la sunu borom defee muy niim insecticide naturel boo xam ne la am ca la tubaab ba defar di rey moom am na ko te du rey moom dafa am pouvoir répulsif tey niim da ngay jël xobi niim sunu mag ñi dañ ko daan jël di ko def ci ron sàq yi ci di ko lal di ci def dugub ji su ko defee doo fa gis lenn loo xam ne day yàq dugub ji bu dee gerte da nga koy def doo fa gis wang tey xob yi nag li nekk ci xob yi ne ci xas mi ne ci doom yi ne ci tóor-tóor yi lépp à sa directive boobu moom la sunu borom def te amul tooke ci environnement bi amul tooke ci nit amul tooke ci garab bi kon loolu moo lay wan ne benn niim boo xam ne day rey garab amul léegi nag li ma lay jox exemple boo demee tey Thiès jëm Pout sa loxo nday jor lañ daan wooye alub kaañ niim yaa nga fa ak garab yi ko wër de benn diwut kon loolu wax jooju day dandu kon nag léegi niim googu tey muy insecticide naturel nga xam ne tey boo jëlee xob yi jamb ko wala nga jël ràkkal ji nga jël doom yi segal ko ba mu nekk huile maanaam mu nekk diw dégg nga jëlaat ràkkal jooju def ko ci ak bañ waaru ndox def ko ci saako def ko ci bañ waaru ndox ba bët set sa gàncax foo ko fa wis gunóor du ko laal te du rey gunóor yi mooy pouvoir répulsif bi mu am ndax xet gi la ñu bañ bi ci des pesticide la pesticide moom day xeex ak insectes yi nga xam dañuy yàq gàncax gi mais tubaab bi mi ngi doon utiliser mi ngi doon jëfandikoo DDT mooy dichlorphényl tricolore éthane DDT boobu dañ ko tere ci àddina bi te ñi ngi koy jaay fi mu ne ndax ñi ko doon utiliser ñëpp dañoo dem borom xam-xam yi dem nañu ba xool ne kii ku koy utiliser dootoo nekk góor HCS tere nañ ko te tey loolu lépp nag suñu borom prévoir na ko ci nature bi nga xam ne loolu muy jariñ niim dana ko jariñ te du yàqal amul tooke ci nit ki amul tooke ci garab gi amul tooke ci environnement bi mooy kon pesticide naturel niim dañ koy def muy xob ya muy tóor-tóor ba muy xas ma muy doob ya lépp loo ci def tey def ko ci gàncax gi doo gis lu ko yàq ndax li tax suñu borom def ko tey max googu ñu ne dañ koy max day yàq max lu wow rek lay maxee mais max dafa bokk ci agent de composition des matières organiques tey boo demee ci tool yi gattax gi max yi bu ñu ko jàppee dañ la koy defal tos delloowaat ko mu nekk tos kon kooku waru ko rey mais sunu borom moo def ci niim nag noonu nga xam ne boo ko defee foo xam ne max am na fa max ga dootoo gis nag xeet ga la bañ mais du leen rey ndax max gi day liggéeyal agriculture tey garab goo xam ne mi ngi meññ ba tóor-tóor génn tey da ngay gis gunóor ya ni ñu nekk sam garab gi bu dee mango bu dee lu mu mën a doon luy génne ay doom ak lu mu mën a doon wala bu fekkee du garab goo xam day meññeef mais am na ay tóor-tóor da ngay gis yamb ya ne ca ak muy mbalul yi boo ñëwee pompé ko ak produit yooyu day dee su fekkee ne garab yi meññeef nga yor tey boo leen reyee loolu ñu wax ay doom du ko am ndax mala yooyu suñu borom moo leen yabal ñuy def ay pollinisateur dañuy polliniser mais dañuy fekk maanaam tóor-tóor bu góor bi ca la ñuy tong jël graine de pollen ba yóbbu ko ca tóor-tóor bu jigéen ba mu am doom kon boo ko pompé mu dee te boo fa defee looloo tax sunu borom def ci nature bi garab yoo xam ne dana aar gàncax gi te turay gunóor yi ndax gunóor yooyu dañoo am njëriñ ndax ñooy def pollinisation bi ñooy tong ci tóor-tóor bu góor bi jël graine de pollen bi mu ñor def ko ci bu jigéen bi su ne tuuti mu daal di am doom boo reyee gunóor yi ak yemb yooyu dikk doo am doom bu dee mango doo am doom ndax ñoom ñoo koy def nit mënu koo def loolu suñu korom liñ ne suñu borom li mu ne yéenay bay wala maay bay mais suñu borom mooy bay lépp nag prévoir na ko ci nature bi niim googu xool li muy jëriñ tey boo amee dañuy gis ne da ngay wut ñebbe def ko ci saaku di ko garder jël ab doom boo xam ne poset la
doom bu ca nee benn gunóor du ko bënn waaye dana am tooke ca biir parce que dafa am posen da résidu chimique la am boo ko lekkee dana fay seer léegi nag bu dee niim bi da ngay jël saako bi trempé ko ci fi nga jëmb niim bi bu woowee nga def ca maanaam ñebe jooju wala gerte ga nangami at ba ko amoon it gunóor du ko laal te amul tooke soo ko lekkee dala wàññi dara kon sunu borom prévoir na lépp nun nag noonu gëstu bon engrais bi ñuy def fan la jóge ci kàdd la jóge Liebig moo defar engrais en 1828 fan la ko jëlee ci tos boobu nag wu lekkoon kàdd ga la kàdd gi daa am azote légumineuse wala mu lekk niim ga bu nefaree azote ba dafay ne mu demaat ci suuf si bu demaat ci suuf si boo bayee ci suuf soosee day am azote ci neefere boobu day am loolu yàllaa ko def léegi foofu nag la gisee loolu ba karee ci loo xam ne boole ci nag benn produit chimique boo xam ne tey li ñu dal lépp ci wàllu wér-gi-yaram mooy ci alimentation bi engrais azoté bi ñuy def te am na ci garab yi engrais phosphore bi ñuy def am na ci garab yi potasse am na ci garab yi yooyu yëpp nag tubaab bi def ko mu am résidu chimique buñ ko lekkee mu def suñu yaram te loolu nag dana war a gëstu delluwaat ci nu sunu maam ya daan dundi da ngay gis koo xam ne dana am téeméeri at ak fanweer te du màggat du def dara ndax alimentation ya ak lañ daan bay bokkul ak li nuy bay nun ndax lii dafa am tooke mooy engrais bi ak pesticides yi niim day faj loolu benn ñu ñëw nag ci wàllu wér-gi-yaram Inde day nee nañu niim c'est l'arbre sacré mooy garab gi gën a barkeel parce que ci les textes anciens ci nga xam ne seeni maam ñoom waa Inde borom xam-xam ya bind nañ ci niim loo xam ne li muy jariñ kër ci doomu aadama kenn mënu ko wax da ngay wax ba sonn du jeex ñu ne day faj mu ni tur ba xasma garab ya xasma xob ya dégg nga ak doom ya gannaaw li muy faj suuf ci gàncax gi da koy faj ci nit nee na day faj ngaana yaram bu ami heure day faj sibbiru paludisme mais day faj jabet kon dara disut ci niim ci li nga xam ne tey nun dañ koy war a jëfandikoo ndax da ngay gis sax ci fii ku sa bopp di metti nga jël xobi niim tag ko ci kooka ca maam yi dañ ko daan def léegi nag dañ ne juróom benn xobi niim la ñuy jël liitaru ndox baxal ko moom bax mu fekk ko bu bët setee boo ndekkee ba pare nga naan ci weeru ataaya su guddee booy tëdd nga naan ko siburu doo ko def doo siburu ndaxte moom substance boobu nekk ci niim moo lay aar mooy aar siburu bi mais aar sa système défensif yi nga xam mooy globules rouges yi da koy téye da koy jàppale mooy gendarme yi kon loolu dafa am solo ci niim li mu mën a faj lépp mënee su ko wax kon tey loolu la ñu indi woon ci li nga xam ne mooy niim kon nag ñëpp jàpp ne du rey garab da koy dundal c'est que nag bu ñuy jëmbat garab dafa am yoon fenn fu ci ne la fay yàlla nga fay def garab gi dafa am fu ñu ko war a placer benn garab dafa am waaye dagg garab jëmbat garab loolu taxul garab a am garab gu ci ne am na lu muy indi te Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma yàlla na yàlla yokku leeram moom mi indi niim ci Touba visionnaire la ci côté yëpp intellectuel la loolu lépp xamoon na ko moo tax mu indi niim gars yi nag ñooñu wer dagg niim darul yoon fu niim ne nañ ko garder di ko taaye te it ornement dañ koy defar di ko taaye mu rafet kon loolu dafa war a am solo nit ñi xam ko day émission nag man nag bi maa ngi nekkoon réseau africain pour l'environnement intégré comme technicien supérieur d'horticulture yoroon environnement lii ma lay wax dañoo wutaloon ci pépinière ba ñoo defoon pépinière centrale ba ma yilif ko dañoo wutaloon ay machine segal indil na ko nuy for niim di ko segal ci lañ doon faje suñuy maladie yëpp léegi nag bi ma ñëwee Touba ci kanam innovation boobu ak Touba ci kanam am na pépinière kon yooyee nu doon def am ci expérience ndax lii may wax dama ko dund nañ ko indiwaat ci pépinière liitaru diw niim xam nga lu muy jar tey day taal ay lampe mooy remplacer pétrole ñun def nañ ko expérience boobu def nañ ko kon nañu indiwaat loola ci biir Touba ci kanam ci développement day am innovation kon li ñu mën a wax lépp ci niim ci wàllu maanaam émission bi du ci xaj moo tax ma résumé ko waaw léegi nag ku bëgg a poser question noo ngi fii te danañ ko wéyal maa ngi ñaanit
émission bi continuer chaque semaine nañu indi benn garab càmbar ko garab yi nga xam ne moo dëkk ak ñun kon noo ngi ñaan yàlla def jàmm may nu may nu ndam ci liggéey nuy liggéey ci Touba ci kanam lépp am ndam te am na ko ba noppi ndax liggéeyal Sëñ Touba ku ko def yàlla fay la noo ngi sant di gërëm kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barkatu barki borom Touba barki Cheikh Ibrahima wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat